Kawsara Fall info ngir xibaar yu leer Kawsara Fall info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit Kawsara Fall info seen wéttal bi wóor te leer. muy Baye Assane ak Serigne Mbacke ak mboolem seen njaboot gi sëñ Amdi bi moo ko xoolee sama yaram bi day daw yóbbu na liggéey bi foo xam ni kawe na njort waaye ñu ngi ñaan ci yàlla ak yonent bi Serigne Touba Cheikh Ibra Fall Serigne Moussa Fall suñu borom doolu yërmande ki xewal ci moom rusloowul Serigne Mbacke Fall rusloowul sëñ Amdi Khadi waaye rusloowul Serigne Gonda Fall magam ja waaye rusloowul sëñ Bassirou Fall alxuraan waaye rusloowul sëñ Madame Mbacke waaye rusluwul sëñ Cheikh Cokk mi fi toogee jotaayu baayam sagal na ñëpp siggil na leen ndax lii ab xol la ku dem ci kër ga ma bàyyi ko barki démb di Thiès fekk fa baraagi seng ya sëñ Assane amagul kër sëñ Mbacke amagul kër ñu fab lii ban koo jox seen maam mi tax ñu leen di tudd
ñii ay gor lan ca bu ñuy wax gaañi nag yéen rek a tax de Amérique googu nga nekk ak koo bokkal pas-pas ca bokk moom sëriñ bi lii rek a taxoon ngeen dagg biyee kon santaat leen yàlla bu baax li ngeen leen jox tabaxiwun ko ay kër jëndiwun ko ay oto ñi ngi ko joxaat Cheikh Rafal mi tax ngeen joxoon leen ko waaye fii damaa wax nii leen lu fi aw naw duggee lu mu rëy lu buum yi dëgër su nag wi génn ci ay booli leen koy def sëñ Amdi Khady Fall jot na ci liggéey bi li murid yëpp doon ñaan mooy yàlla na jot ci liggéey bi ba murid yi fay ko borom waaye sëñ Assane mii de fas yéene koo fay bor waaye ànd koo njabootu kër Cheikh Rafal gépp kon ñu ngi ko ñaanal mu yàgg ci jotaay bi lool ci ànd ko wir ak jàmm waaye yéen murid yooyu ñu ngi ñaan suñu borom mu boole leen wërsëgu Amérique wi ci musul leen ci ay tubaab yi li ngeen yor ba yóbbu ngeen jox ko Cheikh Rafal mu joxal leen ko yàlla fi ne lu sëñ Moussa joxu woon Cheikh Ibra sëñ Assane defu ko nii sëñ Moussa perte na loolu waaye ndokk nag ba mu xamee la taxoon jox ko sëñ Amdi Khady Fall ndokk ba mu xamee la taxoon jox ko sëriñ Assane Fall sagal na ñëpp siggi na ñëpp yal na suñu borom doolu yërmande ki xéwal ci moom di ñaanal sëriñ Assane lii mu tàmbali yal na def lu raw lu bàyyam ba daan def ci at yi gën a bari lool ci lépp ànd ko wér ak mboolem ko àndal ak ko yéene ñi ngi sant murid yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw fu waay mën a nekk ci jàpp ci liggéey bi baa nga bëgg ci liggéey bi ñi ngi ñaan ci daraje Cheikh Ibrahima Fall suñu borom yokk say xéwal ca defal la jàmm may la ak mucc aku dal aku yëkkatiku wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp di leen nuyu ci turu jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall sëriñ Amdi Khady Fall di leen jaajëfal bu baax di leen sant bu baax di wax ne jëf ji nga xam ne njabootu sëriñ Moussa ñëw nañu te sëriñ Assane yabal leen sëriñ bi jot na ci te nangul na leen jëf ji maam Cheikh Ibrahima Fall ci boppam nangu na jëf ji sëriñ baa ngi sant bu baax nag tey jaajëfal bu baax a baax tey wax ne la mu séntu woon ci mbokk yi séntu ko ci taalibe yi njabootu sëriñ Moussa Fall taxawe nañ noonu xam nañ lim bi ngeen fi indi xam nañ melokaanu lu ngeen fi indi loolu nag li muy tekki mooy la sëriñ bi waxoon wax ne wax yëpp agsi na ci man jëf yi lay xaar wax ne sama toogaay bi tamit li ma ci nar a yanu yéen ñëpp am war ngeen ci am kenn ku nekk am na lu mu ci war a yanu loola mel na ne yéen li sëriñ bi waxoon yéen taxaw ngeen yanu waaye it jëf ngeen mu gis te jëf ji nag jëfu tànneef la jëf ji méngoog lool li ñu xam muy melokaanu yoonu murit di melokaanu sëriñ Amdi yoonu murit amul tànku ginnaaw tànku kanam la am sëriñ bi nag loolu mooy melokaanam ndax dafa wax ne ku yokkul yaa wàññi wax na ne moom sosul dara waaye day sof sëñ Amdi nag bu leen nee day sos te nekkoon ci Pastef démb war ngeen xam ne bu nekkee ci toogaayu maam Cheikh Ibrahima ci Pastef lay nekk kon it moom li mu war a yokk yëpp yokk na ko yéen ñi nga xam ne yéenay ay rakkam nag ak di njabootam la leen war lépp yéen a ngi ci rawatina nag njabootu rakkam yi nga xam ne ñu wàcc nañ liggéey te seeni doom téye liggéey bi tey jii kenn ku ci nekk ci ñoom fa sa waajur wa taxawoon taxaw nga fa yokk ko ba mu fës ba ñëpp xam ne yokk nga ko loolu nag sëriñ bi gis na ko te sant na ci bu baax a baax te xelam gën naa dal xam na ne lam doon bëgg di ko jëmbat ci njaboot gi muy ñu tàmm jëf te ñu tàmm ko bu yàgg laggi nañ ci ba miin ko bi mu agsee ci jotaayu maam Cheikh Ibrahima bi it xam nañ ne jëf moom njaboot gi miin nañ ko loolu nag moo war ndax ñu fàttali li sëñ Cheikh Khady doon wax am kuréel gum ko waxoon ca Xelkom kuy jàpp ba am ñu taxaw di la jàppale da ngaa war a jàpp ànd ak ñoom ñun waa Kawsara nag ñëppay jàpp ànd ak Serigne Amdi Khady di jàpp kon nag waruñ kenn ci waa Kawsara warut a des gannaaw kon taxawaay bi ngeen taxaw ngeen gis tam mbokk yi ci des taxawaay bi ñu taxaw gis mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima taxawaay bi ñu taxaw ci Serigne Amdi mu doon taxawaay bu mucc ayib mel ne ñoom ñëpp dañoo fobuwaat ci Pastef fobuwaat ci jëf mel ni ñoom ñëpp dañoo jaajuwaat soññuwaat am beneen doxin wu bees wu ñuy dox loola Pastefu sëriñ bee ko waral Pastefu sëriñ Amdi kon nag loolu xam na ne yéen waa kër sëñ Moussa desu leen ci gannaaw
ndax yéen da ngeen a am amu leen lay waaye da ngeen a am aw sas amu leen lay ndax doxinu Serigne Moussa ñëpp gisoon nañ ko ñëpp xamoon nañ ko da ngeen a am aw sas ndax wuutu Serigne Moussa yombul kon nag Serigne baa ngi leen di ñaanal njaboot yëpp njaboot Serigne Moussa yëpp di ko tàmbali ci Baye Assane ba ci ki gën a féetu ndaw Serigne baa ngi leen di ñaanal suñ borom sàmm leen suñ borom aar leen suñ borom dolli ak déggoo ci yéen suñ borom defal leen xéwal suñ borom defal leen mucc xolam sedd na lool ci yéen te dal ngeen xelam ci taxawaay bi nii ngeen ànde nag fas yéene topp ci moom rek di jëf lool rek moo leen war lu ngeen def lu dul lool rek bàyyi ngeen seen loxo kon nag sëriñ bi sant na bu baax mi ngi ñaan bu baax tamit jërëjëf. Kawsara Fall Info Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall ak yoonu murit Kawsara Fall Info seen wéttal bi wóor te leer